suñu sëriñ Touba ci Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul lii yëpp moo ñu ko initié jàngal ñu ni ñuy teralee gan ak ni ñuy teeroo ak ni ñuy teeroo weeru koor ak yëpp ñu xam ne ci sëñ Touba waaw comme ni ñu waxee rek weeru koor daaw bi lii amoon métti nañ toog de passage ñu ngi jaare waale ñi faatu ci mbas mi yëpp ngeen jaar rek di ko jaarale si turu sama tur si turu ay tey ñaati fan yëpp waaw macha allah alhamdulilah. waaw am ci kontaante rek waaw ba pare tamit di sant Serigne Touba bu wér a wér ak Cheikh parce que ñun moom ay taalibe lañ tamit donte tamit maanaam tamit nekk ay ndongo daal waaw te itamit lii tamit maanaam namoon nañ ko bu baax a baax waaw lu ñu manqué la woon te yàlla def na tamit mbas mi tamit mi ngi wàññeeku nag waaw donte jógee bi carrément sax waaw lii nag début bi la rek door bi la tamit waaw. ay taalibe Cheikh Moussa ay borom daal maanaam lii bu ngay def lu yàggal lu bëri maanaam bu ñu gis dara lu ñu gërëmal Serigne Touba rek ñu tudd bu ñu gis len bu gars yi nag bëri loolu bu ñu quoi man affaire yi moom yàlla def jàmm bu fekkee ay déwén di gis bisimilah mais ren moom incha allah comme ñu def daaw rek ça fait plus de 10 ans ñuy def léegi tàmm nañ ko on a l'habitude de le faire comme ni ñu koy waxee chaque mois weeru koor ñun nag avant tout ñun ñooy ñi ko dagale suñu xaalis ba pare ñun membre yi fii ñooy dagale suñu xaalis ba pare comme projet ñu tàmbali ko waaw noonu la ñuy def. li may lancé mooy maanaam lu gën a góorgóorlu tamit waaw gën a liggéey rek waaw jàpp ci daana parce que lépp nit ki moom lépp looy nekk lu nekk rek maanaam liggéey la laaj waaw liggéey góorgóorlu nekk ci tamit waaw loolu kese la waaw. di ñaan yàlla mu dem bu doon ay sites yu mag a mag bu doon télé bu rëy a rëy seen activité information seen loolu. incha allah ñun dañ koy dégg ci xale di ko wax rek mais ñu ngi si yëg suñu bopp bu baax ginnaaw xale ñu ngi si yëg seen bopp rek kon war nañ ci mën a yëg suñu bopp bu baax macha allah. góorgóorlu rek bañ a bàyyi mu set affaire Sëñ Tuubaa amul setal waaw lépp dina baax incha allah.